bul fàttee aimer suñu vidéo bu la neexee bu fekkee da ngay doog a dugg ci suñu chaîne bi bul fàttee abonné te nga activer cloche notification bi ngir ngay mën a jot ci bépp vidéo bu ñu dóolati. a'uuzu billahi minash shaytaani rajiim bismillahi rahmaani rahiim wa sallallahu ala sayyidina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman. mbokk yi ñoo ngi leen di nuyuwaat ci suñu émission bi nga xam ne mooy jàng du wees ba tey ñoo ngi ànd ak yéen ci shurutul imaan yi muy sart yi nga xam ne mooy tax ngëm yàlla mat. jàngale woon nañ imaanu billahi, jàngale nañ imaanu bil malaika, jàngale nañ tamit imaanu bil kutub. tey nag ñu war a jàngale imaanu bil rusul muy naka la ñuy gëmee yonent yi alayhimu salaatu wassalaam. yonent yi ak ñoom ñooy ñan ak naka lañ leen war a gëmee. la ci njëkk rek mooy bokk na ci ni ñuy gëmee maanaam yonent yi nga dëggal leen xam ne ñoom suñ borom moo leen yónni, suñ borom tabaaraka wa taala moo leen yónni ñu doon ay jaamam mu yónni leen ci mbindeef yi. nga dëggal ne kon ñoom yàllaa leen yónni, dëggal lépp loo xam ne tamit indi nañ ko jële ko ci yàlla, lu ci mel ne téere boo xam ne indaale nañ ko wala kiimaan goo xam ne moom lañ àndal. waaye tamit bokk na ci li ngay gëm ci yonente yi nga gëm ne ay mbindeef lañ, duñ ay malaaka, duñ dara ci yàlla lu dul ay jaamam képp ni ko ñeneen ñi doonee. waaye nag dafa doon jaam ñoo xam ne daf leen a teral, ndax suñ borom dafa wax ci alquran ne allahu yastafi min al malaikati rusulan wa min an naas. suñ borom nee na moom mooy tànn ay ndaw ci yonente yi maanaam ci malaaka yi ak ci nit ñi. kon ñoom ay mbindeef lañ, waaye suñ borom daf leen a jagleel ak daraja mooy tànn leen yónni leen ci mbindeef yi ngir ñu mën a jottali yónnee bi yàlla. waaye kon ñoom li nga ci njëkk a xam rek mooy ay nit lañ. yonent lu mu for rek du tee nit la, waaye suñ borom daf leen a tànn def leen ñoo xam ne daf leen a teral màggal leen. moo tax suñ borom dafa wax ci alxuraan ne wa ma arsalna min xablika illa rijalan yuha ilayhim. dafa wax yonent bi sallallahu ne ko maanaam yónni woon nañ ay yonent yoo xam ne ñoo la jiitu woon te ñooñu tamit ay mbindeef lañu woon, illa rijalan yuha ilayhim ay nit lañu woon. beneen aaya mu wax ne qul innama ana basharun mislukum yuha ilayya. xam leen ne man mi daal mbindeef laa ni yéen rek, waaye li ma wutale ak yéen de mooy man dañ maa yónni ci yéen ngir ma maanaam mottali wala ngir mu dox mission suñu borom. loolu maanaam moo ko wutale ak ñeneen ñi. waaye bu dee ci cadre nit moom ñoom ay nit lañ, waaye suñu borom daf leen a gën a matal ci jikko ak ci bind ak maanaam ci an-nubuwatu gi nga xam ne moom la leen may. léegi nag xikma bi nga xam ne moo tax maanaam moo nekk ci yónni gi yàlla yónni yonente yi, loolu xikma la ak yërëmaane joo xam ne suñu borom da koo yërëm mbindeef. ndax bu fekkoon ne suñu borom yónniwul benn yonent bu ëllëgee mën nañoo wax nañu lan moo tax jaamu leen ma, te bu boobaa bu ko neexee mu dugal ñu safara. waaye yónni gi mu yónni ay yonente yoo xam ne ñooy ñëw dañu xamal ne yàlla benn buur la, na ngeen ko jaamu te ngeen wéetal ko. kon loolu yërmande la ngir bëgg bu maanaam bu ëllëgee ñu mën a texe. naka noonu tamit aw lay la ci moom, dégg nga rasulan mubassirina wa munzirin li yàlla yakuna linnaasi alallahi xujja. suñ borom yónni gi mu yónni yonente yi dafa bëgg nit ñi bañ a am aw lay ci kaw yàlla ëllëg yawmal xiyaam. ndax suñ borom bu yónni wutoon ab yonentu bu yawmal xiyaamee nit ñi mën nañoo am lay ne ko lawlaa arsalta ilayna rasulan fa nattabi'a ayatik. maanaam ana lan moo teewoon nga yónni ay yonent bu ko defee ñu mën laa topp. xam nga yàlla xam loolu nag moo tax mu yónni yonent yi ngir dagg lay woowu. nga xam ne kon képp ku jaarul ci yoonu njub yow la neex, waaye ñi la war a leeral yoonu njub ñooñu ñëw nañ. moo tax kon ab jullit dafa war a gëstu diineem ci faratay jëmmam ak faratay fardu kifaaya yi nga xam ne waru ko. ndax bu yomal xiyaamee danañ ko laaj maanaam ndax gëstu woon na diineem wala déet, ndax yonent bi sallallahu leeral na li aju ci diine lépp. kon képp koo xam ne yaa réere sa diine kat yow la neex, waaye moom diine ji leer na nañ. kon boobaa doo am aw lay fa kanam yàlla. fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun. boo xamul tamit da ngay laaj ñi xam, waaye doo ne rek xamuma kon yàlla duma topp dara. loolu suñ borom dagg na lay woowu bu yàgg-yàgg. ba tey tamit suñ borom xikma bi tax mu yónni yonent yi maanaam mooy li ma ci leeraloon lépp ngir bañ ñu am aw lay ci moom. moo tax alquran dafa wax ne kaana naasu ummatan wahidatan fa baxasa lahu nabiyina mubashirina wa mundirin. maanaam nit ñi dañoo doonoon aw xeet, suñ borom yónni ci ñoom ay yonent
yoo xam ne dañ leen di bégal ci àjjana di leen xupp ci safara. képp koo xam ne jaar nga ci yoonu njub da nga texe, waaye képp koo xam ne jaar nga ci yoonu safaan ñu lay xamal ne yoon woowu boo ko wàccut day safara nga jëm. wala xadd baxasnaa fi kulli ummatin rasula, suñ borom nee na wépp xeet woo mën a doon rek suñ borom yónni na ca ndaw ngir mu leeral leen amuk yàlla ak màggam ak ñu wéetal ko. waaye tamit bépp yónnante bu mu yónni da koy yónni ca langu ñam ko yónni, langu woowu lay wax wa ma arsalna min rasulin illa bi lisaani qawmi. yónnante buñ fi mas a yónni rek langu ñan ko yónni lay yore ngir maanaam lay wa gën a mën a leer ci ñoom. ba tey am na foo xam ne mi ngi wax naan wa in min ummatin illa xala fiha nadir, loolu lépp day tegtale na suñ borom moom yónni na ay yonent yoo xam ne ñoo koy xamle ak di leeral mbiram. kon képp koo xam ne yoonu dëgg nëbbu na ci moom moo ko jéemut a xam, waaye yoonu dëgg moom leer na nañ kem ni ko ay yooyu yëpp tegtalee li kulli ummatin ja'alna minkum shir'atan wa minhajan. yooyu yëpp ay aay la yoo xam ne day tegtale na suñ borom moom mbiram leer na, wàccoon na ak jaam ñi ñoo des seen diggante ak seen borom. kon ku ci nekk war ngaa jéem a gëstu sa diine, jéem a xam la yàlla digal ak nam la tere, ndax dafa wax ne ta'rifuni qabla an ta'buduni fa in lam ta'rifuni fa kayfa ta'buduni. xam leen ma njëkk ngeen may jàmm, ndax bu ngeen ma xamut mënoo leen ma jàmm. te loolu leer la, nit mënta nam kum xamut, nit mënta nam kum xamut. waaye tamit suñ borom mënoo koo xam te maanaam te gëstuwoo ko. kon diine tamit sa diine pour nga pratique ko loo bëgg a baax, loo sell te xamoo sa diine, li ngay jëf doo maanaam du la saf, maanaam kenn du ko nangu ndax tegoo ko ci xam-xam. moo tax dañuy wax ne jëf balaa ñu ko nangu ci ñetti sart, jëf ju mën a doon balaa ñu ko nangu ci ñetti sart lay aju. day fekk jëf ja tege ci xam-xam, jëf ju tegewul ci xam-xam duñ ko nangu. ñaareel ba mooy jëf ja na nga ko sellal, mooy na yàlla kese tax. ba ko ñetteel mooy na dëppoo ak sunna su Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. ñetti sart yi bu dajee ci jëf ji ñu doog ko nangu, waaye bu ci manqué rek ci jëf ja kenn du ko nangu. kon xikma bi mooy yërëm nit ñi ak bëgg dinde aw lay sa digganteem ak ñoom. waaye tamit bépp yonent boo xam ne suñu borom tabaaraka wa taala yónni na ko da koy booleeg li ñuy wax mu'jiza, kiimaan goo xam ne moom yonent ba moom képp moo koy man. kiimaan googu nag comme ni Seexul Xadim waxee ne kiimaan googu mooy taxawaayu suñu borom waroon a wàcc di ñëw di wax nit ñi naan leen kii maa ko yónni, waaye kiimaan gam koy booleel rek mooy tegtale ne kii ca yàlla la bàyyi ko, ndax kiimaan googu kenn du ko moom kudul moom, kenn du ko man kudul moom yonent ba. bokk na ci kiimaan yooyee yonent bi sallallahu alayhi wasallam kiimaan yi mu feeñal bari na lool. bokk na ci laaj yi ko mushriko ne doon laaj na ko boo ko defee ñu gëm la, xarloo ko weer wi, mu xar weer wi. yonent bi sallallahu alayhi wasallam doxloo na garab gi dox ak reenam ba ñëw fi mu taxaw, waxloo na mbëtt, génne na ndox ci ay loxoom mu ball nii ci ay loxoom génn. naka noonu tamit al isra wal mihraj, rañaan gim rañaan, maanaam isra jóge gim jóge Makka dem baytul muqaddas, jóge fa ci mihraj, jóge ci dem ba ci juróom-ñaareelu asamaan. yooyu yëpp ci kiimaan yi ko yàlla jagleel la. bi ci topp tamit mooy alxuraan ji nga xam ne yàlla moom la wàcc ci moom muy téere boo xam ne tey jii mu'jizatun xaalida la, kiimaan la goo xam ne day sax ba faw kenn mënu ci dara, ngir maanaam ki yéeme gum yéeme ci balaaxa loo xam ne kenn mënu koo wax te kenn du ko wax ba mukk. waaw fa in lam tafxalu walan tafxalu la alxuraan wax, du ngeen ko def mukk loolu ci kiimaanam yi la bokk. bu dee kiimaanu yonent yàlla Muusa mi ngi mel ne yatam boo nga xam ne moom la ko suñu borom boole woon, mu yatam ja nga xam ne bu ko sànnee mu doon jaan ju rëy. bi ko suñu borom naan wa ma tilka bi yaminika ya Muusa qaala hiya asaaya atawakka'u alayha wa ahussu biha ala ghanami wa liya fiha ma'aaribu ukhra. ba ko suñu borom ne sànneel sa yat bi ba mu ko sànnee rek fa idha hiya hayyatun tas'a, mu nekk jaan ju rëy. jaan jooju maanaam loo yat woowu ki mooy mu falak kéemaanam nga nekk, ndax njabarkat yi ba ñu indee seeni yat ba mel ne lu def ci bëti nit ñi ne ay jaan lañ, jaanam ja dafa la ñëw lekk yat yooyu yëpp ñu xam ne lii nag du njabar, ñu sujjootal ko. xaalu amanna bi rabbi Muusa wa Haarun, wala xaalu amanna bi rabbil aalamiin rabbi Muusa wa Haarun. naka noonu tamit xar gim ci xar géej gi bi ko suñu borom ne anidrib bi xasaakal baxra, dóoral sa yat wi ci géej gi ba mu ko ci dóoree rek fan falaxa fa kaana kullu firqin kat tawdin azim. loolu tamit kon gi kiimaanam nga ca yatam wala nekkoon, ca la xare woon géej gi, ca la génne woon jaanam juree jooju. bu dee kiimaan yonent yàlla Xiisa bokk na ci ay kiimaanam, daan dekkil ku dee, fekk ku judd amul gumba mu raay ko mu xoole, daan jël ban tabax ko ba mel ni picc ëf ko mu naaw, di wax nit ñi lañ denc ci seeni kër te maanaam mu leen koy xibaar
maanaam di leen wax loo xam ne tey moom lañ denc ak lañ am ci alal yëpp mu di leen ko wax loolu lépp ay kiimaanam yoo xam ne feeñaloon na ko suñ borom moo ko mayoon. yonent yàlla Suleymaan wax gim déggoon laaj picc yi dégg nga yaa ayyuhan naasu ullimnaa mantiqa tayr. yonent yàlla Saalih naagaam nga mooy naaxatu mooy ba ko nitam ñu ne balaa ñu laa gëm da ngay génn aw maanaam ak gileem ci doj wi ba mu ñaanee suñu borom rek gileem gu rëy génn ci doj wa yooyu yëpp ay kiimaan la yoo xam ne aju na ci ñoom yoo xam ne ku dul ñoom mënoo ko kon loolu mooy li ñuy wax mu'jiza kon ñu gàttal foofu bu ñëwee àggale ci biir di ñëw wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. bul fàttee aimer suñuy vidéo bu la neexee bu fekkee da ngay doog a dugg ci suñu chaîne bi bul fàttee abonné te nga activer cloche notification bi ngir ngay mën a jot ci bépp vidéo bu ñu dóolati